Je suis venu à la maison de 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 ndaysan ba nga tour xewal yag nga diko def waye yekati bi nga yekati dong doyon nañu seuk yaram bi am nañ bekt ci yow ñu lañ laaj tay nan nga dundé wat bes bi Diorigne Paté lolu lu yomb wax la ndax man dama xam ni may xalat tay su fekkene ni dama nek ci benen nation budul Sénégal nekuma sénégalais neewuma ci njabotu serigne bi fan lay jëm parce que dama yaakar ni tay man limay yek yaakar na bo dajale won aduna ak li ci biram yakarna limay yek momako gënal momako gënal ndax tay bi mu wacce Bruxelles ak Bruxelles ku xam Belgique tan yi xam ni Europe gep ñom ñoo ci gëna metti tay it am nañ ay raison ci yafa jaar ñu déma dem ñun nga xam ni ku fa jaar rek budul li ndax man jaar na fa dem na fa lu yagul ñu ñëw tass alcorane ci aéroport bi kenn néwunu lu ngeen di def ci jamono yi ñu tollu nga xamni aduna bi li seen problème moy islam kon day melni damay wax ni président yi ay territoire rek lañuy gouverner ak nit simple mais roi yalla koy gouverner kon suñu borom yi gouverner roi nungul na serigne bi waye da ngay déllu ci la Moussa ka waxon rek lam non la yonen ye rujon gañu boyal ko ya ko bay bu l'islam défone ab tol ñu jëwruñ ko wa Touba Sénégal mo wara gëna développer ci aduna bi waye liko téy moy sëriñ bi lañ nungul lu yalla def buñ ko nungu won gis nga ñi fi feñ yépp du kenn sëriñ bi la té kuko wéddi bo démé ba ci sëne nga tëdd di nga xamni sëriñ bi lu fi way am sëriñ bi la fi yom na yor isu fi ka ñu jox sëriñ bi ñëk jukol xamni sëriñ bi la ñun dem nañ makka dem medina gis nañ la fa né suñu mam ibrahima ko ñaanon ay cycle xolal touba bi seigne touba ñaané ci mel bu fosséni ak tay tay ji man mu gëna tout mi rek man mu gëna tout mi rek so ñëwé suma daara da nga naan cheikha fi dekk té ma gëna perte ci talib bi ma ci gëna néw talib bi seigne touba du néw suma xol mana defna ñun suñu yap yaram sax war nañ ko dagg sanni ngir serigne gis nga mani man damay russe sax bu ñuy tek ay radio ci bir Touba nan kuy barké lu ci ndoxum Touba té ñu wax né ay capitaliste ngi ci Sénégal ñu ni ay capital ñu éclisse ñu ngi Sénégal ndoxum Touba ñuy wax kuy barké lu ci ndox mi Serigne Aliou yalla na yalla guddal fanam ñu waron ko jappalé lool mbacké Touba warul manki dara mais so démé ci dëkk nasrani dëkk bi gëna tout mankiwul dara Touba mo yor Sénégal tay ji dañu tok ci aéroport ay ñak rombu no may leen ba budul señ bi ni la ni mel tol gi la ni sol li la ni sol di laki tubab te duñ doni tubab señ bennu genn ci lool kon ñun war nañu ñu ko señ tubab may wax ni gis nga ñi fi ne ci rew mi ak ku fay ne lo am jox ko señ bi demal ci dekkam be lo yaakar ni manki na fa nga def ko fa gis nga économie dajale ay kër ay auto amul solo barke señ tubab amul solo suñu joyi nak buñ ko defu rek mën nañu exploser ñu ngi sante bu baax di la sante nak mam jaara di sante suma yaay ji nga xamni mënu moko seen rek ci sama xol fessu barke señ touba waaw ñu ngi sante bu baax di la ñaanal di gis taxaway yi ndax media yi fi ne bari na pourtant dañuy amna ci media am dañuy def dañuy woné ay effort waye amna tollu ci lalu néna ci Bruxelles néna len ñi fi nek señ touba télévision yi nek señ touba buñu amé té publicité nañ ko ci jaarale nañ leen soxali buñu jël ko xamni day naxassa l'islam ñew daanu ci bamba ji daanu ci lu nakhri señ bi ñukoy yëkëti buñ ko def nañ am ful la señ bëpp lool
ñam fu la bak Serigne Touba yalla yalla gudde sen fan ñun nak dinañ ci dox dinañ ci wax duñu dara nak waye suñu tank fu mu dem dinañ wax ñu jappalé len yeen ñi ndax ñun amunu lulu li ci bari na ñu fi ne ño xamni melna ni am nañ doole ci sayer mais ñun faalé wu ñu ndax Serigne Bepp lepp Serigne Bepp lepp bark Serigne Touba jere jeuf mam jara suñu xol set na goy jere jeuf Jeurigne Paté Mbaye yaay ak moy yaay afsa ken mom Serigne Saliwu ku ne xam nak ci yoonu Serigne Touba xana ñaanal ko mu yagg fi rolol ta and ak wër ndax yaay yow lo fi yagg rek day gëna neex kon chaque jour buñ la gissé suñu xol day toy bu ñaan suñu borom mu bayyi la fi suñu kanam nga yagg fi lol baramanti barki Serigne Saliwu mi suñu yaakaar kon lo dundé tay bës bi man dal bës bi limako dundé xol bu sedd la ki jëlé ak xamna Serigne Touba rek moy Serigne Touba mam jaarul wayam te amul Serigne Touba amul dara Serigne Touba rek fi nek dara no fi du Serigne Touba man nak dama len di ñaanal seen radio bi yalla mo tele ki doori Cheikh Ahmadou Bamba tay mom yaram yep daw nak Serigne Touba dal moy Serigne Touba kon yalla na len Serigne Touba fayal bopam barka Cheikh Ahmadou Bamba wa baye mourid defon nañ ko at bu nañi def ko dañu ñaan suñu borom fekke wat ko waaw sa taxaway def na fi tay ken duko laccé ndax baye mourid yow wax deug yalla dañu ñaan suñu borom bayyi la fi rek nima ko waxe sank rek nga yag fatu wër ndax lepp yow la waaw am nga ci doole lol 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 ci yoonu Serigne Touba bi tay buñ taxawé ay report suñu xel day delu wat ci yow sa suñu ñaan suñu borom bayyi la fi lol nga yag di liggéey Serigne Touba waaw ñu wacc la rek nga wax sax laat tay fi ci bëss jërëjëf soxna si no ngi sant bu baaxa baax di sant wax deug yalla am taxaway bi yow itam ndax yow liggéey bi ñor na la waxtu wu nekk ñepp nga xam sa taxaway dang ci son di wote ba Italie di wut ay information ngir xam kañ lañuy ñew dik and ak ñi nga wara andal ñepp dik courir bis bi wax deug yoyu taxaway itam yegg nañ ko bu baaxa baax yi ngi ci def yépp mi ngi yegg ci ci man donte gej nañu jokko mais ñi nga jokko ñepp waxtu wu jokko ak yow ñi ngi naan ma ñi ngi jokko ak Mam Diarra ñi nga ci son nak taxaway yépp waye nak sëriñ bi jarn lu upp lolu kon no ngi ñaan sëriñ bi mu gën la jappalé ba sey yene yalla yeggalé ko ci barkeb Khadim Moustapha bis bi nak day bis bo xamné bi mom lu ci way def rek serigne bi du nek bu suba xam nga yenen yi sax dañ nan serigne bi waxtu sangam nangam magal gi serigne bi du xaar ba suba mom boy tek muy tek rek kon bo ci taxawé taxaway bi dafa nan ci ndortu ci ne lepp dina bax ndax da am lo xamne li kuko serigne touba neumul ci yow du nang nga defal ko ci liggeyam bi dara te yef yi duñ ci dara pass pass yi rek lan am waye li koy defal lepp serigne be koy defal mo nu jox carton gi mo nu jën man gi mo nu jox yegg gi mo nu jox volonté bi mo ñu jox itam nangu ge volonté wu ngir bayyi sunu lepp japp ci mom ndax serigne bi mom lu way def ci mom rek da am lo la def ci kumpa waye bo dise wuton dara do bayyi dara kon jëm joju nak bu nu sunu tuba bo rek mom waxtu wu jot ñu waxtu wu joté mu woté ci li nga xamné ci la mësa woté ndimbal ndax geej ge gëna metti lu ne daj nako ci aduna mais mu ta woté ndimbal bimu démé ba lepp japp ni nak mu ne ñew leen sant lema yalla ko xamné sama mbékté la bu bis bi joté nak ma ci sant le yalla liko dalé ci gënaar ba ci gilem non ñu ko baaxa waxé kon yaakaar na né bu ku ci taxaw rek war nga santat sa borom ta xamné sëriñ bi lay liggéey lo ndax ku mam bamuy wuti mouritam da seen ñiko neex mu tan ko yonent bi tan mu tanat ci bi tan yonent bi waye bi muy wut ñuko liggéel ci magal gi dafa tanat yenen mourit ci bir magal gi ñu diko liggéel ci magal gi di ci taxaw taxaway yo xamni fu way toll diko gis kon loolu no ngi sant yalla bu baaxa baax di len ci gëreem di am mbekté di ñaan Serigne Touba mu boole len doole dimbalé dimbalenu liggéey bi mom non rek nima koy waxa tous ma ngi naan xalé yi ñew len da ngeen parce que yeena wara doon relève yi nga xamne yeena ko wara yobbu kon da ngeen wara ñew tew ñew and japp bu ko defé ñepp gor gorlu mu jëm ci kanam ndax mi dem Serigne bi du lelu gannaaw tay bu ko meena ñu ñul ñi nak wota defal Touba bi dañ ko def kon no ngi len di sant di len gëreem jërëgen jëw yaag équipe bi nga andal yépp jërëjëf Mam Diarra jërëjëf Baye Mourid kon mu melni rek loolu mo ñu andi won tay fi ci aéroport bu Sénégal mo ñu ndi won tay ci aéroport bu Sénégal waaw waaw Baye Cheikh kon def nañ ne ñu ngi sant yalla bu baaxa baax mom mo di ñaan suñu borom ñu fekk waat ko ay atti atti ci barke Serigne Touba tay li andi won talibé fi ci aéroport mo terre suu ñi nga xamne ñoy vol spécial nga xamne aduna dañ fi tassé jëgë jëf mom mo sa raftay bi jëgë jëf soxna ndey ñi nga jëgë jëf jëgë jëf Serigne Bamba la ilaha illallah qul ya la ilaha
la défé borom touba la ilaha illallah bur yalla la ilaha yere defé señ bamba la ilaha illallah bur yalla la ilaha yere defé borom touba la ilaha La ilaha illallah Qul ya Allah la ilaha jere defe borom touba la ilaha